déclaration bi pour woo waa Sénégal woo jeunesse bi woo jigéen ñi woo mag ñi ni ñu ko defee woon ci mars 2024 ñu booloowaat takku jóg xeex ngir jox président Diomaye Faye majorité à l'Assemblée nationale ak son premier ministre di président wu Pastef loolu nag suñu wareef la suñu devoir la ndax dañoo bokk ci coalition bi xeex ba jox président Diomaye ak président Sonko victoire bi la tax ñu àndoon ak ñoom aussi ci coalition bi mooy ay réforme ay coppite ay doxalin yu yees jubal jubbanti loolu moo waral ñu ànd ak ñoom ngir que ensemble